Parce que doomu Sénégal yi nga xamné konté nañ leen té néw ya ñom bolé wuñ ci ñi nga xamné dañoo jogé ci yeneen réew ñew Makka ënd ba wuré dédét ñi rek lañ konté kassé té Sénégalais Sénégalais la nak loolu dëgg journal bi né dañoo safano ak suxu batalo jola la ñoo ñuy bari yépp bind nañ seen tour ñom ñepp ay téméri témér kassé lañ fi ñu tour wa mé ñi ñom ñi faatu ci Makka 62 ba wa ba légui ni génné wuñ seen tour fessé ñu ben ñu né yeen para ñom ñone li duguna fi genn fi ñang ñang patati patata enquête yeen kay ñew ak ñin ci xam nga cosec cosec quoi ah bi sori wul de voilà cosec ap ka a part la ndax na kër gay doxé non seulement ma genn charte ya mais la taxaju cosec it kër ga dalal wu ca li taxna ba opérateur économique yi lañuy nakar rek moy CNB, ina quoi, CNES, ZS, nañu jëlé sen loxo tek ko ci COSEC, mo metti manam, mo metti opérateur économique yi, dégg lool, COSEC, libération ñew ak ñin ci ab djihadiste sénégalais bo xamné ray nañ ko ci Syrie, kay sénégalais, fu dañ la ma la ko wax dé, ma la ko wax dé, bombardement Russie sen bop, ñoo dal ci kaw djihadiste nek té amna benn doomu Sénégal, Abou Khalifa lu tuddu néna, Abou Khalifa té Abou Khalif té doomu Sénégal fat nañ ko dé déna dé réew mi ko tuñé ñëw ak ñin ci réew mi jooni ak juroom ñett témir ci ay police yo xamné Macky Sall néna dina leen recruter journal bi nénu mais bo xolé ba ci biir ASC police Macky Sall ñom sul nañ leen té déw wax nga dëgg dé mané ñon lañu jëton jël yagul non mané la bu jooné juroom ñett témir police ñëwé ñi faxas leen ah té waxuma ya ko wax du samay kaddu zoom info ñew ngin ci talibu mak ci police la def batay talibu mak aha ciowlu ray ma may mo fam talibu mak men ben police dal la ap coxeur japp door ko ba mardi ta coxeur nañu APR ak grand parti ci geedja way ay waxu xalé APR ak grand parti ay waxu xalé ay waxu yu teggine wul dal lañ fa nekké aha waaw malik gakko sax neena man duma tontu la job parce que demb la juddou mom demb la juddou mom mom la job demb la juddou man gakou barki demb la juddou nous box sont pas dans la même catégorie ah wa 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 borom parti la te yorul parti la ne ko akay bama yor parti ya nga ci ginaa Moussa Lagnass cous ne am c'est que bu grand parti ne la du dara deful dara geedja way ana fu doj ken xamuko la na len ma tanel ko sen waji di Malick Gakou ndax gagné wul bureau de vote ci local yi beug jité rew mi ah cous nek la ci morom photo ko ma de la job neena ñi and ak Malick Gakou la yeureum ndax dana andat ak ñom dawat dawat kërti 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 ba élection ñoo mu waaf ni la Gakou li def ni lay waafé bo élection ñëwé rek day wacc élection jallé rek mu gënaat Gakou gënaat dégg lool site côté yéenañu parti démocratique sénégalais mbir ma téré na nak fimu nek ni ci procureur ah yegg na parce que ayda mbot porter na plainte jaré ko ci maître Alassane Cissé avocat ah kon plainte ba mujj na waaw dem na waaw modou diagne fada pour walum djou ndiaj la séné kay ñëw ak ñin ci Abdoulaye Wade mi nga xamné terrain bi nek ci ginnaw siège parti démocratique sénégalais Abdoulaye Wade jaay na fi ci teukur gol waaw jaay na ko jaay na ci ginnaw waaw jaay na ci ginnaw moy terrain bi les ñun ci ginnaw patch bi non waaw parce que Abdoulaye tay nek ni banque na genn xétu banque ko xamni mardi tali ajana parti te ablay ñepp tabé lañ ko xamé ak joxé ah waaw loxo bi dem mo gënon taliba wax kay te procès domam ji da ko lek lu bare bare ci xal ci genn sak te ablay ba légui amna ay responsable yo xamné mo yor sen salaire étant opposant ndaysan gaay na ko city dia supermarché wala da fay jala ko gaay ma la ko wax sous terrain ak air plus 3 xaw la ci waji wari waaw waaw ablay jaay na terrain ba jité metti rek eh jité metti évidence yi ni kay nañu Macky 2012 xarna jouni patch yow mi don laté ñanta patch na xar mo def nako jouni waaw nit ñi ne fi nekk ni nak lañ tal ak ginaar tam xarit service 10 journal bi neena duggu na ci biir marché central bu kaolak
lam fa ron ci ay ginar yu neub kenn xamul lu ginar yu neub ramas ramas ginar lissane neex nan ramas japp ngeen way do len jappat ken japp ngeen mame neexula naxu ginar yu neub mamay mu leernal ni service deuxième bu tegul won loxo li tam xarit di ci ray ginar yu neub amna ño xamni fi nek ni dañuy gis dara neub sax ñuy tankam lu nan graw boko toge rek xet gi den boko sande boko sa fexel gi den no bo sande ginar gi bo amul benen degu ginar ah nga deug nak da lay préférer rek jël saaf ah ah la saaf rek saaf ginar gu ne boko sa fe ngeen gi day dej du dej xet gi du dej da cey dess amul ben solution boko rofe boko rofe kon da ginar gu neuf sande mais kon ginar ana neena ma amé defal journal wa kon atta boko fet bok boko fet